dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi nafayta bil jahula wal alima سقط لي النفع بغير ضر وجاد للخير بغير شر سقط لي المسونة المحررة قبلت مني دور المكررة أتيتني بذكرك الحكيم وجدت لي بأنفع تحكيمي مدحي تقابلت بقدرك العظيم في حق من أعطيته در الناس سلمتني من كل سوء وبلاء وصرت مطلقا وخيرك بلا وجاد لي إطلاق مالك الملك مستغنيا عن الملوك والسلوك أويتني بالمصطفى إليك قلا وقبا أبدا لديك وجاد كل للكريم والجميل وللوجود ربي أن ولا أمين أكرمني الكريم نعم نافع وعبد نافع وهو رافع تسليم باق وولي ولطيف على الذي كرم بي يتوب تسليم كاف خير نافع نفع أنفع رافع على من رفع بركة الباقي ولي لطيف على النبي المصطفى العطوفي dugal président Touba koy xëy amul njëriñ waaye da cee baax mooy yi nit ñi gis ngir li nga bëgg a ngërëm waaye bu nekk si xol waaye bu nekk si loolu loolu bu ko defee dañu lépp dañ ko ndax li ñu am seen dem suñu dañ am ngi dugg milliard man ko dëgg waaye nag nañu am fay fay te man nag jàng waaw yooyu day jàppale liggéey bi waaye seen pas-pas moom bu dara mën a yàqu su ko defee nag ñooy danañ gën a ndaw yi ay ñu toog ñu dañ leen mën a xëcc ci liggéey bi te lépp njëriñ lay doon ndax suñu doom ku dund jëriñu te jëriñu seen tànk yi nag moom seen jëm fu ñu dem fu ne suñu tuwaar a soob fu mu soobul fa ngeen fa mën a dem bu ngeen ko bëgg na ngeen am gàtt waaw نفيت بالجهول والعليما سقط لي النفع بغير ضر وجاد للخير بغير شر سقط لي المسونة المحررة قبلت مني دور المكررة أتيتني بذكرك الحكيم وجدت لي بأنفع تحكيمي مدحي تقابلت بقدرك العظيم في حق من أعطيته در الناس سلمتني من كل سوء وبلاء وصرت مطلقا وخيرك بلا وجاد لي إطلاق مالك الملك مستغنيا عن الملوك والسلوك أويتني بالمصطفى إليك قلا وقبا أبدا لديك وجاد كل للكريم والجميل وللوجود ربي أن ولا أمين أكرمني الكريم نعم نافع وعبد نافع وهو رافع تسليم باق وولي رب العالمين jërëjëf Serigne Touba ñoo ngi jëkkëriwaat kàddu yu baax waaye tey kàddu yoo xam ni kàddu yu mënta ñàkk la di ziyaare soxna si bu baax di ko wax ni ko dalal ak jàmm fii ci Touba Rite Diaw nga fekk si say taalibe waaye mu jaar ci jëwriñ Cheikh Abdou Lahad Diaw mu ñëw ba tas ci mboolem waa dëkk bi yëpp waaye tey jii yëpp nañ ni sëriñ bi gane si nañu mi Sëriñ Touba waaye yëpp nañ ci sëñ Fallu gane si nañu di ñaan nga doon la yàgg lool doon la wér lool ci barkeem xasida yi ci ñëw bii nga ñëw ci dëkk bii nga xam ne day dëkkub Sëriñ Touba di sàkku ci yow nga doon ñu ñaanal bu baax ñu mucc ci lépp loo xam ni ñoom la te ñuy jole ba àgg ci sëriñ bi waaye ñëw gi tamit ñu ngi la ciy sant di xam ni bu doon wax ni ab taalibe dara dana ko jomb ni jomb leen waaye taalibe Sëriñ Tuubaa moom dara da koo jomb rawatina koo xam ni boo tuddee Sëriñ Tuubaa
tudd sëñ Fallou tudd ko kon ñëw boobu ñëw la boo xam ne seet na xol waa dëkk bi yëpp mu jaar ci daayira Ansaarud-Din bi nga xam ne dañ fee ànd di liggéey sëriñ bi ci dëkk bii nga xam ne ñëw gi ak jàll bi yëpp ñu ngi ciy ñaan muy suñu faju aajo waaye di tàmbaliwaat di takkaat suñu laxasaay ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi suñu xol seet na ci lool amuñu lu ëpp lii waaye ñëw gi day yaakaar naa ne suñu mënoon def àdduna lu ci biiram dana ko def ndax sëñ Fallou rek lan lay xoole waaye sëñ Tuubaa rek lan lay xoole di ñaan bu baax nga dolli fee ñëw waaye nga wér lool te yàgg lool barkeb alxuraan barkeb xasida yi barkeb sa maam yu baax ci sëñ Tuubaa waaye sant nañ bu baax ci ndigalal sëñ Abdou Lahad Jaw jëriñ bi nga xamee ni kër gii nga ñëw muy kër sëñ Tuubaa nga xamee ni dañ fi dajaloo di liggéeyal sëñ Tuubaa ñu ngi sàkku nag nga doon ñu ñaan bu baax a baax ñu mucc lool ci dog te àgg lool ci sëriñ bi te dara bañ cee yàq ci mbooloo mi lépp noonu daal lañ koy sàkkoo nga defal ñu ko waaye daal ñu ngi ñaan nga doon fi yàgg lool te wér lool te gudd fan lool barkeb sa maam ju baax ji sëñ Tuubaa xaadim lahu llaahu maxtaara lahu waaye di sàkku ci bit nga dolli ñu ñaan bu baax ci mbooloo mi ki gën a ndaw ba ki ci gën a mag ñu dolli ñu ñaan bu baax ba liggéey sëñ Tuubaa bii fa ko sëñ Tuubaa bëgg ñu àggale ko ñu ngi koy sàkku bu baax Mbàkke Balla Isa di ñaan nag ñëw bii nga ñëw bi ay yoon fekk fi jàmm dellu si waat ci jàmm barke borom Tuubaa xasida yi wasalaamu aleykum wa rahmatullah. jox nañ ma kàddu gi nag waaye te dama ànd ak sama jëwriñ borom attaay yi doxaat naa ko kàddu gi te Sëriñ Fall rek tax. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp ci turu Soxna Kunta Mbàkke moom sëñ Fallou Soxna Kunta Mbàkke moom sëñ Fallou nag yàlla dogal na mu dëkk fii ci Touba Rité Diaw ci kër Cheikh Abdou Lahad Diaw Cheikh Abdou Lahad Diaw nag ku jara ñaanal la ndax léppam da koo jox sëñ Tuubaa mu jeex tàkk bari na ñoo xam ne sax dégg nañ ci turam te xamuñu ko te loolu lépp dara warul ko dudul Sëriñ Tuubaa moom bu gisee koo xam ne bëgg na Sëriñ Tuubaa rek moom daf lay bëgg mooy Cheikh Abdou Lahad Diaw kon Soxna Kunta mi ngi leen di nuyu di leen ziare di leen ñaanal yàgg fee dikk te yàgg leen fee fekk ci daraja yi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa am loo xam ne nag liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo ko mën a maye ndax sëriñ bi boo koy liggéeyal doo toog doo noppalu doo tàyyi doo bàyyi yàlla nu yàlla gën a ci xiir ci ak taalibe ndax sëñ moo doon Fall daana wax ne lépp lu la waaye di jaay lu dul ak taalibe rek boo geesoo gis saay-saay bu la ko ëppale kon nag ñoo ngi ñaan ci daraja yi Sëriñ Fallu yàlla bokk teewaat ay diw yu bëree bëri ci daraja yi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te sunu borom fajal ñu aajo yi fajal ñu soxla yi fajal ñu yitte yi ci barke Sëriñ Fallu di sant waa Touba Rité Diaw gépp ndax Cheikh Abdou Lahad lu mu xewle ñoom ñëpp a génn takku ànd koog moom ba liggéey bi jeex tàkk ñoo ngi nuyu ñëpp nag di ziare ñëpp damaa mën a lu ay wax. mina seytaane rajim bismillahi rahmaani rahim di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Touba ak borom di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu sama dëkk samay mbokk sama mbégte mu ma saa am ci soxna si toog tey jii la raw bi ñëwee fii ma dëkk muy Rité Diaw gii te dikk gi jaar ci sama loxo yii kon dama ko sant bu baax te ki mu jaar sama loxo yii dëggu ci loxo yi kii di ku ko nangu di ku ko bëggoon ku ko yàkkamti kon ku bëgg foo fanaan ak ki bëgg ku ko gunge ubal buntu bi di leen boole ndax keroog ba dajee kokki ba ma ko waxee dafa ne lu ma yàkkamti woon lu ma bëggoon kon dama ci ànd ak moom kon tey am naa mbégte moo xam ne depuis ma àndee soxna Mariama Kunta mi fukki at yu tegal tey jii laa am bànneex bu ma yëg ci sama yaram ndax dafa dëkk ci sama famille bi yëpp ñu ngi nii toog may ànd ak yow ñu may dégg sama digganteeg yow di génn di tukki di ànd sama digganteeg yow ñëpp di ko dégg te gisuñu la am ñu la gisul tey ku boo dikkee Rité gii gépp toog man taxaw ñu samay mbokk Abdou Lahad mii sës ci man rëpp di jëmm joo xam ne ku ahlu Mbàkke gone taxaw na ci kër waajuram bii te li ko waajuram tegoon lépp mi ngi ci kon sama mbégte tey dafa yokk waaye du wàññeeku di wax Sëriñ Falloo toog kii mooy Sëriñ Fall ñun ñi nekk Daaru Muxti nekk ak moom
dëkk ak moom muy màggal xam nañu ne kii mooy sëñ Fall magam ju baax ji sëriñ Abdou Karim su ko séenee day jóg toog ci suuf mu jóg toog ci kaw tey jii nag ngeen di xam kan mooy sëñ Fall bu fi jógee barke sëñ Fall te Abdoulaye dañ lay ñaanal ak mu jot yàlla na ko defu ngan di ko def ñu ngi ko ñaan yàlla na ko sëñ Touba mottali ak sëñ Fall muy toog te képp ko fi nekk nag na ngeen ma ñaanal ne ma soxna Mariama Kunta yàlla na fi yàgg te wér bu fi yàggee te wér de ñun ñii li yoonam waajuram wa doon dox lépp mi ngi koy matal fu waajuram wa tegoon tànkam mi ngi fay tegu tànkam ndax nee na sàmm du seexlu gértam te fu gértam nekk dana ko wëri loolu moo war a lii tey kon dañuy sant bu baax mënu maa wax ndax tey sama xol sedd na seddaay boo xam ne sama wax mënul sore ndax dafa ñëw ci sama dëkk fii nga xam ne fi la samay maam dëkk ñii ngi fi toog ñëpp sëti Samba Khoudia Mané lañu arab ya dafa abaal kon ku ñu ñoo bokk lépp Mbàkke ñaanal ma ci dëkk bii lépp lu la yéene bu déwénee ñu def ko lu ko ñaanal yàlla defal leen jàmm ndax jàmm rek lañu bëgg jàmm rek lañu xat kenn xamu fa xuloo kenn xamu fa xeex jàmm rek topp Sëriñ Tuubaa rek lañ xam ak seen maam di baax te seen waajur mañ leen boole sëñ Mor Sëy kon Mbàkke man sama xol sedd na mënuma laa fay dama lay bàyyee sa waajuru tedd wu nga xam ne moo la defar yàlla na nga gën a defar di defare te gis nañ ñi nga defar ci Daaru Musti te ku fa defar muy mag yaa ko defar ku fay gone xam-xam yaa ko من جادهم بدا يا مالك الملك يا من جال الفوادي يا جميع